بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. يا أيها الذين آمنوا فنودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل بدعة محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ونعوذ وكل ضلالة في النار ونعوذ بالله من النار. أيها المسلمون فإن تعظيم شعائر الله من تقوى القلوب ولأن شعيرة الأضحى
تتكرر في كل موسم في كل موسم فلذلك نريد أن يكون خطبتنا اليوم في هذا الموضوع أحكام الأضحية ونذكر منها عدة مسائل تتعلق به أو تتعلق بها فالمسألة الأولى تعريف الأضحية مكي جنب نسنتي برب سبحانه وتعالى يجل شيرن تبع عليه الصلاة والسلام نيغيان يلا سبحانه وتعالى مدف جمع خيوال تي أي صحة تي ينتي يلا محمد صلى الله عليه وسلم أي صحابة mbokki dañu ne suñu khutbaté yi mo ngi tenku ci li nga xamantene mom mo djub si wala mom mo aksi may tabaski tabaski don lo xamné ben mandarga la buy mandarga ak magga yalla subhanahu wa ta'ala mu nek lo xamné itam da fay wané ragal yalla subhanahu wa ta'ala ndax yalla subhanahu wa ta'ala sax neena soxlawul deret bi wala yap bi waye mu ngi soxla ci ñun li nga xamantene moy ragal yalla subhanahu wa ta'ala ñu ngi ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu ñu ragal yalla ci lool legi ñi jëk xamle moy lan moy udhiya mun udhiya hiya ma yusbahu min bahimatil an'am ayyam eid al adha taqarruban lillahi subhanahu wa ta'ala mbokk yu am am solo ngi ni lepp lo xamne dañ koy reey min bahimatil an'am suñ ko waxe moy gelem nak khar bey li moy bahimatul an'am waye defane lo xamne dañ koy reey reey ko ci ayyamul eid al adha ci fan yi nga xamantene moy ayyamul eid al adha moy besu tabaski bi ak ñaari fan ci gannaawam be ci ñetti fan ci gannaawam mën nañ ci reey tabaski waye li am solo mune taqarruban lillahi subhanahu wa ta'ala mu nek lo xamne defay nek ngir jege ko yalla subhanahu wa ta'ala def ko ngir jaamu yalla subhanahu wa ta'ala def ko ngir amé ci ragal yalla subhanahu wa ta'ala bu mu don rek dama koy def ndax ñepp koy def wala dama koy def pour ñu ne diw de amna xar bu gëna reey dedet dang koy def lillahi subhanahu wa ta'ala motax ñu tudé ko adha eidul adha كون لان موتا نيو تيلي عيد الاضحى لانه هو وقت المشروع لبدايه الاضحيه الاضحى وقت المشروع لبدايه الاضحيه فسمي العيد الاضحى بالضحى الوقت الذي يذبح به او يبدا الذبح بها هذا هو سبب تسميته بعيد الاضحى لو تاني تيلي عيد الاضحى نده جامونو بن كاي ريلا موتو وقت الضحى نيو تيلي عيد الاضحى amna ay tektal ci alquran ak sunna ak ijma amna ay tektal ci alquran ak sunna ak itam ijma'u almuslimina ala sunniyati aludhiya qawlu wa dalil ad-dalil al-ula qawluhu ta'ala fasalli li rabbika wanhar fa qala ta'ala fasalli li rabbika wanhar والله سبحانه وتعالى كان يخاطب رسوله فيقول له سل لربك وانحر اي وانحر ربك كن فسل لربك ما يجلل ما صلاه العيد واي وانحر ما نغا لوج تي گلم لنجكوي واخ گلم دنجكوي لوج واي خر دنجكوي رند موتا مو ني وانحر ففسرها ابن عباس رضي الله عنه رضي الله عنهما بقوله والنحر النسك والذبح يوم الأضحى الذبح يوم النسك يعني النحر هو النسك والذبح يوم الأضحى مومو لي الله سبحانه وتعالى ان ونهر وعليه جمهور المسلمين جمهور المسلمين تام نيغا خامتاني موي بروم خام ييب داكور ناني لي الله وان فصل ربك وانحر موي تبسكي ويدل على مشروعيتها حديث أنس رضي الله عنه قال ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين أقرنين واضعا قدمه على صحائف على صفائفهما يسعى ويكبر
fayasbahuhuma bi yadihi muttafaqun alayhi bokuna ci li tektal li nga xamantene mo udhiya sunna la hadithu anas radiyallahu anhu nena yont yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam tabaskena ñaari ku yo xamne bot yi dafa am lu wex ak lu ñuul waye yu am ñaari bejjen mu jël tankam tek ko ci puttu bi dal di ko rende loxo mom sallallahu alayhi wa sallam kon tabaski ab sunna la tabaski yont yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam def nako lolu ab tektal la ci li nga xamantene mom moy sunna wa qad ajma al ulama ala mashru'iyyatiha kama hakahu ibn qudama fil mughni mune d'accord nañ jum ulama yeb d'accord nañ ne udhiya sunna la muakkada bo xamantene kuko def kuko am man def ko wara def koku so deme ci al mughni ibn qudama dang koy fek fofa ci al mujallad al 11 waye safha 195 وحديث أم سلمة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا دخل العشر وأراد أحدكم أن يضحي فلا يمس من شعره وبشرته شيئا لولي يتم دفاي واني إذا أراد واني يتم السنة لأمنا ني واخني واجب على المسلم واي فليون جل محمد واخ دختي حكم بدنيو اختلاف تي نياري واخ أمنا ني واخني واجب لا amna ñu wax ne sunna la ñi wax ne sunna la nak hadith bi moy sen tektal ndax yoonte bi defane idha dakhala al-ashr wa arada ahadukum wa arada mum ma buga def kenn ci yeen buga rey tabaski nam ma rey tabaski su nekkon wajib la kon du wax ne wa arada ahadukum an yudhi kon xam nañ ne sunna la muakkada la yoonte yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam def nako yalla subhanahu wa ta'ala digli nako hikmatu udhiya udhiya lan motax ñukoy def lé lañu tuddé ko neex ci dagan est ce que lolu kessé motax udhiya ñew neex ci dagan rek dedet amna ay njirign yo xamné mom motax ñu digal ñu pour ñu def udhiya awalan al udhiya taqarrubun ila allah ta'ala تقرب الى الله تعالى بامتثال اوامره بامتثال اوامره سبحانه وتعالى ومنها اراقه الدم ومنها اراقه الدم من لي تخ ني ديف تباسكي موي جيغي كو يالا سبحانه وتعالى واي توپ نديغالو يالا سبحانه وتعالى لا يالا مو واخ ني فصل ربك وانحر ني ديكو ديف غير توپيكو نديغالو يالا سبحانه وتعالى ني تورال كو اب ديرت واني سونو نيك اب جام ab nangu ndigalu yalla subhanahu wa ta'ala lolou moy ben ñaaral bi at tarbiya ala al ubudiyya tabaski defay yar nit ki ci mu nangu nek ab jam xam nga alal defa nek lu naqare genné yow nga yar sa bakan be mun na am sa xar bo xamné deng koy yar ci sa ker mu tollu ni xar wara tollu waye nga am nangou dekk jaamu yalla nga jël xar joju teral ko rey ko de mané mbokk yi limuy tekki moy ki jëm na yalla subhanahu wa ta'ala te nangou na itam nek jaamu yalla subhanahu wa ta'ala wala nga genné sa alal amon ci soxla lol genné ko dem jëndé ko ab xar ngir jaamo ko yalla subhanahu wa ta'ala kon lol itam ngiriñ la ci li nga xamantene mom moy tabaski ñaaral ñettel bi i'lanu tawhid وذكر الله عز وجل عند ذبحها من بوكو نتي نجيرو تباسكي دا فاي بن دا فاي واني نكوك يالا سبحانه وتعالى كن سيتال ني جيل سيدي باك تيكو سي بوتو سيني خار نياتا دوم ادم لا سي سونو ريو مي رك كيسه اي مليون دوم ادم ньоญو ييب واخاندو سي جامونو بي ني رندنا بسم الله الله اكبر دال دي رند lolou limuy tek moy def yalla mu nek ben mom yalla subhanahu wa ta'ala ñettel bi aw ñentel bi ci hikmatu mashru'iyyati al udhiya it'amu al fuqara wal muhtajin bis sadaqati alayhim mu nek bes bo xamne itam den ci lehal ñi nga xamne ay fuqara lañ
ndax baru na ño xamné seen loxo jotul seen gannaaw pour ñu mëna réxar wayé li ñi ñibugu bes bobu lañ bëggu jënd ñu xar amuñu paaka amuñu dara wayé ñu ngi jënd seeni fourno def seen kër way ñoñu suñ lay sétané fuñuy laké yap fa lañuy jëlé yap buñu lak l'islam ne kon nañ ci jox fuqara yi yu sarax leen ci lolu moy njiriñu li nga xamantene bokku la ci njiriñu tabaski lolu nga baña jël sa xar rek def ko ci félicitaire ne sama dépasse wër ci tabaski bi la koy wagné la ilahi lay profito mu wagnéku nga jël xar bi yeb def ci tabaski ci félicitaire bi bu ko lek ab wër l'islam santané wul lolu dang ci wara sédalé mayé saraxé lek ci juromel bi ci ngénélu ci hikmatu mashru'iyyati ruhiyya at-tawsi'a 'ala an-nafs da fay nek bes bo xamné besu mbegté la de besu mbegté yaatal sa njabot bi akli lahmi ci lek yap da ngay gis kula wax né man gi ñaalé ki yap ci besu tabaski ba nit ki no mum ñak moy besu tabaski ñeppay lek yap lolou yalla subhanahu wa ta'ala daf ko def pour mu nek lo xamanteni daf koy yaatalé njabot bi lolou moy lek lolou moy neex bi nak ñi wax ci dagan waaw neex ci dagan bi ñi wax fofu la nga xamanteni njabot bi yeppay contane ñeppay lek yap ti do genné ben dërem lolou itam bokku na ci hikmatu mashru'iyyati al-udhiya su ko defé nak udhiya bobu soko amé paré nokoy utiliser juñu nako sank التقسيم جاء في ذلك عدة أقوال نيونا أي وخ نيونا تي نياك nga wara sedele sa udhiya bobu sa tabaski bobu na koy sedele soko rey be pare ورد عن ابن عباس رضي الله عنه قال يؤكل الثلث ويطعم من أراد الثلث ويتصدق على المساكين بالثلث ابن عباس ني tabaski bi soko rewe pare dang koy xaj ñetti xaj ben xaj bi nga lek ci benen xaj bi nga jox ci fuqara yi moy li ñuy def rek demal joxal ma papa diw donte sax reyna sax waye rek mu joxe da ngay joxe rek joxal ma papa diw wa benen ki bi wayato wayu tasaddaq ala al masakin nga saraxé miskini li da ngay lek li nga maye li nga saraxé lek maye saraxé kan ngay may mun na am ko am lawaye defatal dekano nga am lo ci chopati jox sa moromu dekano donte reyna waye nga am ko xamne itam worna la reyu nak ab faqir la nga saraxé nga sarako su ko defé li dess na nga def sa filisier lek su amé wér itam dagan na la waye yap bi yap ci bir filisier mom l'islam mayu وقيل ياكل النصف ويتصدق بالنصف امنا ني واخني ايتام دي غاي ليك ген ولاغي nga saraxi ген ولاغي والراجح ان يؤكل ويهدى ويتصدق مون لي غينا ام سولو سي واخ لي غينا وير موي دي غاي ليك ماي واي saraxé لولو موي ليغا خامتاني مو غينا وير لغي نك مو ديس yan lañuy reey ci tabaski wax nañ ko nag wala gelem wala xar wala bey legi ñu ne amna ñu xamantene mën na am ku nekk mën ta reey xar l'islam ne mën nañu bokku ñoom jurom ñaari nit ñu bokku nag jurom ñaari nit mën nañu bokku nag wala bok ñu bokku gelem ku nek neena am tabaski suñ ko rebe par ñu seddo yap bi ku ne yobbu kiram ku nek amna tabaski mun na gëna yes nak waye warta upp ndax su uppé lañuy am dotul mu tabaski l'islam def ko organiser jurom ñaar mun nañu dajalé xaaliss ku nek def ñu jënd ab nak bokk ko ñom ñep ku nek amna tabaski suñ ko rebe par ñu seddal yap bi a aw aqal mun na nek aw aqal wala sa jurom ben wala jurom waye jurom ñetti jurom ñent neena soko defé la ngay am du mot tabaski tabaski ba du wér ko lolu itam dañ ci wara baye xel
légui nak so rayé tabaskiyé ba paré léw léga gis ko amé dafa wone kay nga fessal ma fay la mu fessal ko ba paré mu jëlal jël ci yap bi jox ko pour mu nek li nga xamantene moy pay bi l'islam mayewul lool tabaski bi soko rayé dara waru ci joggé ludul liñu wax légui lek saraxé maye waye pour kay ma fay la ci ling ma kiyal jeula ci yap bi nga fayé la ko dedet lolou itam hadith ñew na ci ali radiyallahu anhu neena amarani rasulullah sallallahu alayhi wa sallam an aquma ala budnihi wa an atasaddaq bi lahmiha wa juludiha wa alla u'ti al-jazara minha قال نحن نعطيه من عندنا علي بن ابي طالب رضي الله عنه نينا يونتي مسنكو واخنا جيرال ديمال nga reyal ma samay gelem mune waye so reye pare nanga saraxe yap ci yap bi nanga saraxe li nga xamanteni itam moy der bi bu ci jox ab bousse dara ñun ñokoy jox ci ñun ci suñu bop ñokoy jox ci suñu alalu bop ko loolu ñ ci jëlé moy sore sa tabaski bi paré ki la doon fessel su la nangam nga may fey yow yaay génné sa poste nga jox ko wayé yap bi bu ko ci jox dara lo tudé lo xamanté dañ ko koy fey am nga droit nak nga may ko ci atank faqir nga sarax ko ndax wax nañ nga saraxé légui mën nga ko sarax ci yap bi ning ko mëna saraxé keneen ku dudd mom waye li dal joxna la ko moy li ma la wara fey ndax ya ma fessal l'islam nangul lol benen masala bi ma yuqalu inda dhabh al-udhiya li nga xamantene mom la ki reey wara wax amna ben siga bu ñew yatalaffadhu dhabih bi qawlihi Allahumma hadha anni wa an ahli bayti mun nga waxne Allahumma hadha anni wa an ahli bayti waye bismillah Allahu akbar mako jitu Allahumma hadha anni wa an ahli bayti kama sabata dhalika ala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam kom ni musahe ci yonti Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu wax lo legi su fekkene nak yow ben tabaski nga am te am ñaari jabar ñetti jabar Sénégalais yi dañu né so amé ñaari jabar ñaari xar so amé ñetti jabar ñetti xar so amé ñenti jabar ñenti xar jëndal ñenti xar yow nak yow mi jënd nak ana sa boss l'islam jëfélul affaire bi dé ben jabar ben xar ñaari jabar ñaari xar ñetti jabar ñetti xar ñenti jabar ñenti xar l'islam waxul lool l'islam limu wax soko mané même ñom ci seen bop suñu mëne jëndal seen bop baxna soko mané itam def ko jabar ju ne nga jëndal ko xar wayé na nga jëndal sa bop nak waaju dañuy fanté dañuy faté suñu bop so na ñaari jabar ñaari xar kon jabar yé ko mom yow ala sa boss ñetti jabar ñetti xar yow tudé ko sa boss dé ñenti jabar ñenti xar yow mi jëndi won yoy indi ko ci kër gi ana sa boss kon amo tabaski te ya garande bala ngay jëndal ci jamour kay yow ya wara ñëk jëndal sa bop ñu nak su fekke da nga am lu upp ay jabar idha kana ar-rajul mutazawwijan bi zawjatayn aw akthar fal udhiyatun wahida takfi aydan takfihim ay kulluhum kama ajza'at udhiyatun nabiy sallallahu alayhi wasallam an zawjatihi jami'a yena so amé ñaari jabar ñetti jabar ñenti jabar mune nga am ben tabaski mot na la yaw ak say soxna yeb comme ni mu maté won yonti yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam ak ay soxna kon loolu lu ñu wara baye xel la té lu nek problème la ci sénégal tay da ngay dégg ñu né wax ñaata jabar nga am nga ñaar amune yaw ñaari jabar nga ñaari xar nga wara réya am ño xamné jappé wuñ ko sax kaf dañu japp né deug la ko am ñaari jabar lélé sa dañuy dem besso amul jabar né wara waré tabaski wa yow lay doy tabaski wa amago jabar mbokk yi jabar mom tabaski wala yalla
da ngay gis ponkal bo xamne amul jabar mo nek milliardaire muna jënd ay xar yu jeex waye neena duma tabaski na amaguma jabar ana alaqatu jabar bi tabaski ana relation jabar ak tabaski anam am relation kon mbir mi in woñu xamé ko kon ñu xamné dal ku am ben xar doyna la yak sakir ñet so amé na ku ne muna jënd nak lolu itam mom mo gën waaw lolu mo gën ndax yeb jaamu yalla te ku nek yalla gërem ko subhanahu wa ta'ala rek la soxla kon lolu mom mën na nek su ko defé nak li nga xamantene mom moy bahimatul an'am yoyu dañoo wérante ci lan mo ci gën ndax gelema gën wala khara gën wala naga gën wala li nga xamantene mom moy bey mo gën bey mom kuko tuddu dakar mom jaru ku am loy jaay mom jaru nga ko indi dakar dakaru japp nañ ne bey mom ken waru ko rey kuko rey leg leg sa nga gis ko xamantene dafa ñak pexé wara rey bey day xaar de gudi ñep nelew mu yott ndank duggal ko ci biir kër gi da day tak gemmeñ gi nak day tak gemmeñ gi bala ma koy duggal ci biir kër gi ndax day xaragal mu ne mbey rek gañu ne ah papa diw de bey la rey amna ñu wax ne ci lolu ñi gën li gën moy amna ñu wax ne li gën moy li nga xamantene mom moy nak gelem li ci teggu moy nak li ci teggu moy xar li ci teggu moy bey amna ñu wax lolu fiñu ko sukandeku ñu ngi sukandeku ci hadith yonti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ci yawmul jumu'ah limu wax ne man iqtasala yawmul jumu'ah غسل الجنابة ثم راح فكأنما قرب بدنه ومن راح في الساعة الثانية فكأنما قرب بقرة ومن راح في الساعة الثالثة فكأنما قرب كبشا أقرن ومن راح في الساعة الرابعة فكأنما قرب دجاجة ومن راح في الساعة الخامسة فكأنما قرب بيضة فإذا خرج الإمام حضرة الملائكة يستمعون الذكر من سوق سيون جل محمد كما سي فكأنما قرب بدنك من كون بدن موغن نك تيغوتي دا يون جل محمد فاني كيب كو خامني ديغا سانغو جنابه nga xey dem ci julle kay ba aljuma mune mu ngi melni yaangi jebalal yalla lu tollo gelem so ñewé ci ñaaralu waxtu bi yaangi melni ku jox yalla ab nak so ñewé ci ñettelu waxtu bi yaangi melni ku jox yalla ab xar ku am ay dejjen waye su fekke ne yaangi ñew ci ñentelu waxtu bi mu ne yaangi melni ku jox yalla ab ganar mu ne su nekké ñew nga ci waxtu juromel bi mu ngi melni ku jox yalla ab nen ñu ne kon niko yont yalla muhammad tegalé ci hadith bi moy tek talene rey gele ma gen rey nak waye rey naga gen rey xar waye rey xar itam gen rey li nga xamantene mom moy bey kon mbok yi li yeb ay leral la ñu wara leral pour mu meuna baña lent ci bop ñi ñu ngi ñaanal subhanahu wa ta'ala mu yombal ñu li nga xamantene mom moy tabaski su ko defé itam ñu mën ko def te yalla dong tax ñu bañ ko def ngir pougaré bañ ko def itam ngir wonéwu wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallam alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa sanna bi sunnatihi wa ihtada bi hadihi ila yawmiddin ayuha al ikhwa fa inna lil udhiyati aydan shurut لا بد بتوفرها على المضحي بوكي غنا بي ني سانتاتي بروم بي سبحانه وتعالى ني جولي سي يونتي بي عليه الصلاه والسلام ني وي واني ني ليغا خامتاني موي تباسكي دافا اماي شارت يو خامتاني دافا وار مو داجالو سي كيغا خامني موكاي ديف شارت بو نيكي موي القدره بان يكون صاحبها قادرا على ثمنها mbok yi leele ñu xar dafa jafé xar amul waye xar dina bari lool nit ki wor ab xar tabaski mu teko
xar dana bari lol nit ki war tabaski mu teko ndax lamuy xol ak la na ci posam ño woro té nak mu nta fexé ba upp nak ful lañuy jaay ndax ñi jaay itam dara lañ bëggu nga yoré sa poste 30000 francs soxla xaru 50000 de mané mbokk yi soone xar jëfé na ya ko jëfël xaru 30000 nga fa kon bokku na ci charte tabaski mu kikoy def nako man nako man itam nekul ne man dal tank xawma awma xaru 75000 duma ci reuy tabaski manuma ko dedet man nga ko xaru tabaski so yore 30000 ci dalal nga am ko am nga 30000 mon man nga ko am nga 40000 man nga ko am nga 50000 man nga ko amna 75000 amuma ko kon manuma ko jëlal yi nga man way tank awma 75000 duma jënd xar de mané koku fontolo kon charte bu ñëk yi moy nga man ko lamuy jar nga mën ko jënd waye ki yoré 10000 francs mbokk yi koku kay wax deug yalla man té jënd xar nak 10000 francs xaru 10000 francs mum amul waaw té yaagar na né ganar mum kën diko reey tabaski su ko défé ñaaral bi an takuna min bahimatil an'am la ngay reey na nek ci bahimatul an'am moy ñenti ñu lim légui gelen nak xar bey benen mala bo muna indi nu mu ngand ngand nu mu reey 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 soko reeyé du am tabaski waaw so jëlone kebel bu reey bu be ni rog bey nga jëlé ko ci Allah ba indi ko ci kër gi ni ma ngi reey tabaski nga reey ko amo tabaski am nga yap mi amo tabaski kon il faut li ngay reey nek ci ñent yi ñuy wax imma gelem wala nak wala xar wala bey lolu may ñaaru charte bi ñettelu charte bi an takuna khaliyatan min al'uyub mu nek lu muccu ci ay ayib yoy inshallah dinañ ko tuddu mom lañu jéxalé suñu khutba yi nga xamantene xar bi waru ko mel su ko melé du man tabaski ñentel bi an takuna fil waqti al muhaddad shar'an nang ko pour nga am tabaski il faut nga reey ko ci waxtu biñ ko limitel pour nga reey ko ca suba tabaski nga reey ko tay da nga am nga tabaski xey fajar rek reey sa xair xar est ce que bobu lañ ko wara reey est ce que am nga tabaski amo tabaski su yebo nak mu nek xaru 300000 mais soko reey ya ki reey gana reey ci yalla subhanahu wa ta'ala yep nga am mi amo dara kañ lañu reey tabaski moy su imam bi khutba be pare be wacc be rendi xaram ña topone ci imam boba dañu xaar be imam reey ñu doora reey ci gannaaw reey imam ku jitu imam amo tabaski kon lolu moy al waqtul muhaddad shar'an kon lolu luñu wara baye xel kon legi mu dess nak li nga xamantene mom moy nit ki wara moytu li nit ki wara moytu ci kharuk tabaskem aw al uyub yi nga xamne nit ki def ko wara baye xel ci kharuk tabaskem baña gis reyay bi rek ak ponkalay bi rek nga daldi ko jënd bokku na ci borom xam xam yi liñu d'accord ne sik yi su amé ci xar bi matul tabaski bi ci ñëk moy al awr al bayn awruha al awra al bayn awruha lan moy awra huwa alladhi tankhasifu bihi al-ayn aw tabruzu moy liñ wax pat xar bu pat nga xamantene soko na jakk rek xamne ki bot newu fi xar bu pat leg leg nak am ñukoy tankam lu duñ ko bëgga gis xar bi pat ne mo dara jottu ko bot bi mu ngi xol dara newu ci ndax xar bi reyna bugo mu am sik bugo ko ñak bi may waxtan ak ben way mu ne ma mu def ko comme ki rek mu ne papi dafa jëndon xaram bu ngand aksi xalé ne sa papa xaram bi mo gëna reey ci quartier bi xaram bi mo gëna reey ci quartier bi mu ne ben xalé ci ñom jek jek rek xol bot bi ne papa xar bi ben bot la am da pat mu ne ko nopi daldi jël mu ne mu daldi jël ay wër daldi solal xar bi ne ko patul da wanent
ya xi def ko ngir sa bop yalla da koy defal patina amna sik so munato am bu reey nonou outal bu yem mun nga out bi reey bu yem sax nga reey ko tabaski nga reyalé bi am yap su nek yap mo la yitte reyal bi ngir am yap nga outi bu yem reey ko ngir am yalla subhanahu wa ta'ala kon bobu itam dañ ko wara moytu benen bi al maridu al bayyinu maraduha wa huwa alladhi tadhharu adla'uhu an al bahima man masalan bo xamantene dafa febar becceri yeb fegn fang dafa lap be ko ne jak xamne bi dafa lap ngir febar koku itam bobu xaritam dañ ko wara moytu benen bi bu laggi laggi di sox laggi bo xamne munatula andak gette bi mu don andal ndax laggi way mune bobu itam dañ ko wara moytu moy ñettel bi benen bi nak al hazal al muzil al mukh moy bi nga xamne dafa dem bewo kong biñu wax reey mudé reeyel mudé koku mom reey rek mudé way reey yoy itam mudé bobu na uppuna yob bobu xaritam dañ ko wara moytu waaw li tax ñu ñuy lim li yenn say da ngay gis xaar be khutba eid khutba eid ñepp tok ku ne tak haram ci kërëm dara desul ndax imam reey nga dem reey so togaté ci minbar bi di wax li dina jëfé ko ko am bé paré mun ko appliquer dé da lay fekk paré tul dara kon motax ñu jital ko ci suñu khutba tay pour képp ko xamné jënd go xar nga bayyi xel ci yi soko jënd itam nga dem vérifier waat ko bi xam su ca nekké nga xamné man tarey tabaski su ko défé nga mëna outi waat benen kon ñu ngi ñaan Allah subhanahu wa ta'ala mu yëmbalal ñu li nga xamantene mom moy am tabaski mbokk yi ñu ngi ci bësu arafatay moy bës bo xamné ñu ko waxé won kérok bës la bu ama am solo yonenti bañ na ko be defane al hajj arafa lol tekki wul ne ku dem arafa rek nga am aj yem ca dedet waye def lay wane amul lenn lu ñuy def ci aj lu gëna reey arafa motax mu ne al hajj arafa waye ku demon rek tok be bësu arafa mu yendu arafa janta bi sa mu ñibisi fi amul aj kon al hajj arafa degge wuñu ko ne arafa moy hajj kesse waye amul benn yengatu wala benn jaamu yalla bu nit di def lu gëna reey besu arafa bi ñun ñi nga xamne nak demuñu fofu munuñu fa taxaw munuñu fa def ci bereb ba l'islam bayiwul ken mu yombalal ñuy mune len wor len ko su ngeen ko woré ngeen am payu kuñu jéggal bakaram at yi passé ak at yi ñew kon ñu ngi ñaanal subhanahu wa ta'ala ñi nga xamé tane ñew wor arafa yalla nangu seen koor suko nango yalla mu faral len bakaru at bi passé ak at bi ñew ndax doom adama bo gis tay limu fess moy ay bakar doom adama li ñu ñak na lu nek be mu dess bakar surtout suñu rew mi so bugul ñu daanu sa kaw da ngay gis lo bugu ta gis da ngay deg lo bugu da deg da ngay dañ lay bolé sa ci lo xamne da ngi ci bokku te do ko yek kon yalla ñu yalla musal yalla yalla ar yalla yalla delo ci bopam xeyñu ci bopam nangul ñu suñu jaamu yalla اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم سامي سلام استغفر انه الغفور الرحيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد واقم الصلاه